parce que alaji tafa ingek no kay na gis u afokatan ni baslum della sanin ya samte araf leer no ten aha alay ndeysaan maak faax kiino kiin fiya men dara ret waaw waaye leen rek ma jaaxal de dafa amoon koo xam ne balaa jaay fokk boo fekkee muy jàng alquran nee na bala ma laa jaay damay nafar ba pare ma ne benn boutique a fi nekk rek waaye bu fi ñaari boutique nekkoon dana denc jukkeem boobu yal na leen yàlla fay leer seen baax geeg taxawaay yi kon Seydina Muhammad teraanga jooju la ko yàlla defal mu dem ni ko Tijaan waxe ñu àgg baytil maqdis mu jiite fa ñu ne kon nag fii la rañaan gi fii la yem moo tax al isra dafa am mi'raaj am isra nag mooy jóge fii dem bi waaye mi'raaj mooy yéeg gamu yéeg jëm ci boromam romb fa muy romb Adama romb Idris Yusuf Nuux ba ci Muusa Ibrahima ñoo yëpp mu romb leen gis nga bi muy ñeenteelu asamaan fa la fekk Idris bi mu demee am na benn pokus bu mu gis comme na def koy far di laaj mu daal di laaj ne ko waa xanaa dangaa bëgg a xam lu nekk bi mu ne waaw fii de dama mu ne ko caabi ji laa gisul xool naa waaye mënumaa gis caabi ji Jibril ne ko waxal laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax yëf ya ma nga woon fa mu nekk xol ya daan wax te nangu moo fi nekkatul waaye bu fekkoon ne wax ko te gëm ko rek yëf yaa ngi fi nee na bi mu ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xomb bi dafa nee na tijjeeku ba dem ci juróom-ñaareelu asamaan nee na mu yërndu am na nag lu mu gis ci yoon wi mën na ko nettali am na ci yu bari yoo xam ne duñ ci mën a xuus ndax foofu duñ fa jëm waaye ñu wax ne rek sërika bi ñu andil mooy julli juróom ku ko fonk bu ëllëgee sa affaire baax na te dinaay wax ne ah góorgóorlu nag jot na waaw ndax dafa ne ida qaama rabbu daari bi du fi daariban fala lawma li sibyaana in qaamu li raqs borom kër gi yore tamaam di tëgg xale yi fecc yeddeel amu fa buñ xawee jaxasoo ba yëf yi kii ñu dellu si waat ci tant yu mel nii defaraat suñuy bopp te léeg-léeg ñu wàcc béréb ba ma ne waaw ñii lu ñuy uti ñu ne ma dafa am béréb bu ñuy dem ma ne yàlla bariwu fa tànk nag waaye iblis am na fa doole kon nag luñ ca jëlee rek ñu jëlee ko noonu ñu wax ne nag Seyduna Muhammad gannaaw bi mu demee reñaan def yi mu def ba egsi ba dellu si nee na ñi nangu woon texe nañ ñi bañoon ñoon texe di nañ ñu bàyyi nag reñaan nga jeex na nekkoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu génn kon ñu dugg ci al hijra min makkatal mukarrami ilal madinatul munawwar gàddaay gi am na gàddaay gu jiitu makka ak medina mooy bi mu jógee ñàkka dem xabasa boobu moo jëkk moom la góor gi wax ne waaye jiratan adina al muxtaari fi rajabin li xabsatin ama xamsin taaliba salami tawajjahu lin najashi al bahra qad rakibu ba an wala rajulan fi arbai runumi def ci ay booba yëf yi metti na mu ne kon nag dem leen am fu ngeen làqatu ngeen mën a wéyal seen pas-pas ñoom ñu dem xabasa mais biñ demee fekk fa ay buur yu baax tabarakallahu kañ fa fekk teral leen mais de leene am ñu dox jigawa ngar na men de ke bisin na den o ñak kilifa rek bisidu den na njëg anga kilifa ngar ke gemen ñu laaj leen lu leen fi andi ñu ne dafa am luñ doon dund ba amul njëriñ te bari bàkkaar ñun dañ daan fekk mbokk tas ko fekk alalu jàmbur jël ko ëpp doole nangu la mu yor yëf yi dem ba bari am ku ñëw ne nañu bàyyi yooyu yëpp amul njëriñ muy Seyduna Muhammad bi mu ñëwee wax ñu bàyyi leen jël alalu jàmbur bàyyi leen yàq mbokk jokk leen mbokk di ñu digal façon bi ñu digal nee na ci la ñu àndeek moom moo ñu fi yebal ñu ñëw fi bi ñu waxee ba pare buur bi def ne leen lii de dafa mel ni li woon ci Muusa moo nekk fii ci yéen tey kon léeg-léeg gindi gi la ret
o ma ɓare fi o aret ndigila refin mba daawin ña doon wax ni amuñu kilifa xam nañ ni kilifa leen yebal mais biñ fa jógee yëf yi gën a tar ñu ne léegi kon li xew mooy gàddaay dem Medinatul Munawwar mooy jóge Makka biñ ciy waxtaan booba yonent ba amagul ndigalu dem gàddaay mais def leen a wax ne ku ci nekk daal waajalal sa bopp moo tax ñi doon gàddaay ñëpp boo laajee ñi jàng siira den lay wax ne kenn rek moo gàddaay bëccëg waaye ñi ci des ñëpp dañ daan yolleeku ndànk ba mu des Omar ibn al-Khattab buñ toogee ba mu kii rek ñu yoxosu ñuy dem Omar nag dafa toog ba penc mi fees dell ak nit mu génn gàddu jaase mag génn ne leen nag maa ngi dem ku bëgg sa jabar tenji la sa doom di ab yaradal nee na bu yeboo nga topp ma ci xur wi ma dem gaa yi xam ne la woon ca Omar attanuñ ko Omar ibn al-Khattab daal di dem yonent bi des si Ababacar des si Ali ibn Abi Talib des si ñu ne waaw gàddaay ba kañ gaa yi di déglu rek jékki-jékki yonent bi ñëw digg bëccëg Aïcha def koo seen ne ak Aboubacar ni waxtu wi day ngoor si daaw fi ñëw waaye lu xew nii mu ne la ma doon xaar moo ñëw mooy ndigalu gàddaay jóge Makka dem Madina yàlla jox na ma ko Aboubacar keroog dafa jooy te fekk ma ngay yar ñaari daaba ñaari gëléem yoo xam ne mu ngi leen yar nee na bés bu yonent bi tuddee gàddaay rek mu génne leen ñu war ci mu ñëw ne ko génneel ñi ci biir kër gi mu ne maa fil bayti xayra ahlak kër gi nag sa jabooti bopp fi nekk waxal rek li la andi mu ne yàlla nee na nañu jël suñuy bagage dem moo tax bëccëgu ajuma guddig ajuma ja samedi dimanche ci biir xunt wala leen fekk waaye départu gàddaay gi mooy bésu altine moo tax juróom-ñetti fan la ko def altine bi altine des lu ma am juróom-ñetti fan yonente bi bésu altine la judd bésu altine lañ ko jox nubuwa bésu altine la gàddaay bésu altine la àgg Madina bésu altine la faatu moo tax de ko daan wor boo waxee mu ne ci laa juddu Seydina Muhammad yàlla bi mu koy xamal garaatam booba ñëwagul kuntu nabiyan wa adamu baynal maa'i wa tiini ba yàlla bindagul maam Adama booba la ma xamal man li may doon ëllëg moo tax Seydina Muhammad boo demee bu ëllëgee góor yépp a koy yaakaar parce que yàlla jox na ko def ci moom lu mu deful ci kenn bésu altine jël na nag ñoo xam ne pexe moo lal yëf yi ndax waa ñoom ñëpp daje nañ ne yëf yi daal fokk ñu seetaat ko ndax kii buñ ko bàyyee dina tas réew mi te it buñ ko fasakalul pexe dina doy waar waaye penc bi nga xam ne fii la ñuy daje mooy assemblée bi Qusay ibn Kilab ñoom ñoo moomoon kër gi ñu tuddee ko Daaru Nadwa képp ku bokk ci Quraysh yi bokkul ci Quraysh doo ci dugg mais ndekkee Iblis a ngi fi biñ demee ba toog bëgg a waxtaan jékki-jékki Iblis ne dar xàmmewuñ ko nag muy góor gu rafet daal di ñëw ne man kat dama ñëwoon rek pour jéem a am rek xalaat yu ma leen jox ndax fekk yaakaar naa ne na ngi ci ay mbir ñu ne ko xalaat acca bismillah ñu ne ko toogal mu daal di dugg si bi mu ñëwee dugg si mu laaj leen luy seen xalaat kii ne Muhammad mii dama bëgg ñu seet naka lañ koy liquité kii ne nañ seet benn béréb ñu dugal ko fa tëj ko fa bu ko kenn joxati mu lekk bu ko kenn jox mu naan ba muy dee mu ne bi sa rayuk sa xalaat bi jubul kee ñëw ñu ne ko mu ne ñun de dañoo bëggoon
ngeen jox ñu ko ñu yew ko ci kaw gëléem gi takk ba mu dëgër ñu dàq gëléem gi mu dem ak moom kenn dootu ko gis muy nihaiyan mu dem mu ne ko sa xalaat boobu jóg dugul bi sa ra'yuka ñu woo ponkal mi nag mu ne man daal li ma ci xam mooy Quraysh giir gu ci nekk nañu tànn waxambaane ba ca gën a dëgër jox ko jaas ja gën a ñëw nee na buñ toogee ba guddi bu génnee ñu gorandoo ko jaas yi bu ñu waxee ñu ne ko waa Quraysh ñoo la ko def ana jamkeel ana jamkeel waaye nag boo amee kilifa Seydina Muhammad nee na Ali ibn Abi Talib maa ngi dem am na luñ ma fi dénkoon te waa dëkk bi dinaa wóolu woon am na ndénkaane yuñ ma joxoon dama bëgg su ma demee bay dem ma bàyyi la fi nga des fi jëlal lañ ma dénkoon nga dellool ma leen ko are da ngaa na jamaani fekke léeg-léeg ko ne di wafat kabisa kaate jegeer na Seydina Muhammad ne dama bëgg nga fanaan bu ëllëgee ku ci nekk duusu bu ma dërëm bu ma jox lépp luñ ma jox nga dellool ma ndénkaane yi moo waral ababa aliyun fanaan ñoom ñu dem biñ demee ba jot pax mi ñu dugg ci biir yàlla yebal jargooñ mu ñëw lënd pitax mi ñëw nen ci xam nga loolu wiqayatullahi la rek biñ ñëwee ci biir xuntu mi ndeke ci biir am na jaan bu ne ci biir nangami junni at mu ngi dégg turu Muhammad te mosu koo gis ndeke mu ngi ci pax mi rek fu mu waaf moo tax biñ duggee Ababacar li mu sol la xotti fu ci nekk mu saañ ko mais terewul saawaay bi fexe na ba bët yonent bi fi mu toog li ko won ne am na lu xew Ababacar ndeke jaan ji matt na ko ñaq wi ci bi mu dalee ci kawam ci la yonent bi ne ximbi ne lii rek mu wax ko mu laal ko mu wér moo tax yonent bi kam abraat wasiban bi lamsi raxatuhu wa atlaqat ariban min riqati lamami yonent bi bari na bu ne nii bu laalee rek bàyyi mu dem ci mujisaat ci ko yàlla defal bokk na ci benn jur goo xam ne dafa ñëw ñax mi xam naa dafa bari ci kanam rek ndekke moom it lu muy ba tànk bi damm rek mu ñëw ne ko ni nabi laal ko mu wér nee na biñ toogee ba waxtaan loolu ñu ne xalaat bi mooy jub nañ ñu jox waxambaane bu ne nañ ko jox jaasi ñu ñëw fii toog ñu teru ko fi ñu ñëwoon ak xasaru bayta nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu wër nag kër gi fas yéene buy génn rek nee na ñu doog baat bi kon ma dellu si waat tuuti yàlla dogal biñ demee yàlla ne Jibril moo tax yàlla dafa gaaw ne Jibril demal ne ko bu mu fanaan ci néeg bii laa tabit ala firashika alladi kunta tabitu fii bu fi fanaan de Jibril wàcc wax ko ko nee na mu jékki-jékki ba guddi gi xaaj yonent bi buy génn fekk gaa yaa ngi wër yàlla ne ko boo génnee noonu moo tax kuy dem te amoo ngànnaay boo watul da nga dellu si bari na fu góor ñi daje ñu ne moo fa man wallaay ngànnaay la yor yàlla ne ko jàngal ma yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin béti fahum fa aghshaynahum fahum la yubsiruna boo paree nga coppati suuf si nee na nga wasaare ko moo tax suuf soosu ku mu dal ci sa kaw keroog xare Badar rey nañ la yonent bi wasaare ko gaa yi nelaw ñoom ñu ñëw romb ndànk daanaa booroog feefeet kooro koor ayna Muhammad anamu ndekk waaja egg na fu kenn xamul
benn waay mu ngi negoon ci kaw seen leen neen torox ngeen làmb leen seen bopp ku ne nii rek gis ne suuf si taq mu ne voilà moo tax fa sey naam foom laa yóbbu siroon xam naa ne ni mu mel nii ku ko joxoon sàcc yi léegi àddina tukki waa ji génn dem ñu ne kon nag waaja dem na ñu fekk imaam Ali mu ngi sangu mbàjj mi yonent bi amoon ñu ne ko anam mu ne dem na xaw nañ ko soof sonal sax gaynde gi yonent bi nag am na kuñ jëloon ne ko dañoo bëgg suñ jógee yaa ñu gëléem gi ñetti fat ajuma samedi dimanche altine suba teel yegg si ñu ñëw dugg ci biir jargoñ gi ñëw lënd pitax mi nen moo tax boo demee Màkka nii ngay jaxasoog pitax yi léeg-léeg gis koo xam ne sax day ñëw naaw dal ci sa kaw doo ko laal fekk ñëw jiw teraanga jooju moo tax kis ki def ko daan nettali jaa rajul ilal xaram yuridu salaa wa ala katifihi xamamatu min xamamati alxaram fa qala atadruna maza qala rajulu lil xamama law samaxti uridu an usalliya fa taarat alxamama bi iznillah